nga sopp alxuraan jàppal ni yàlla moo fi yónni kenn ci ndawi alxuraan yi ngir mu ñëw ànd ak sénégalais ngir taxaw la ngir yàlla ak alxuraan loolu moom jàpp ko na lu wér la yàlla na yàlla barkeel ñi ngi ci tuub baax. asalaamaaleykum mbokk yi sama vidéo tay bi nag képp ku liggéeyal yàlla ñor damaa bëgg nga diglu mbaax ba yeggal ndax am na yoo xam ne xam ko te boo ko partagé saafara am te nga toog noppi te kenn du xam lu muy nuróo mbokk yi dañoo am sëriñ daara boo xam ne 7 ans mi ngi nii mu toog tële tawat ci boppam wax dëgg fa yàlla bi ñu ko yëgee ba tey ñi ngi ci doon dox ci suuf fu nekk ñi ngi fa doon jéem a dem ngir mën koo saafara lii solution bi mooy ñëw gaar ko sénégalais yi nga xam ne liggéeyal yàlla ñor na leen mbokk yi topp leen ma moon leen sëñ daara bi tey ñi ngi fii ci hôpital Cheikhoul Khadim fi lañ ko war a opéré maa ngi sàkku képp koo xam liggéeyal yàlla ñor na la nga partagé leen vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan képp ko partagé ngir yàlla ak alxuraan maa ngi lay ñaanal ci darajee alxuraanul karim yàlla na la yàlla musal ci bépp tawat juy gàllankoor ndaw daal la koy musal sa njaboot barke alxuraan mbokk yi ngir yàlla partagé leen ma vidéo bi topp leen ma mbokk yi kaay leen ñu xool mbokk yi jëmm ji ñu toogal tey mooy Serigne Mor Diop mu nekk koo xam ne moo njëkk a taxawal daara fii ci Bagdad doon fi jàngal ay gone alquranu karim mu jékki-jékki natt yi nga xam ne yàlla mi ngi koy teg gaa yu baax yi teg ko ci benn mu ànd ceeg muñ nag ak gëm yàlla gu mat sëkk tawat jim tawat nag tax ba daara ji sooxee fii ngeen di gis nii fii la daan jàngale alquranu karim waaye juróom-ñaari at a ngi nii kenn jàngale wu fi alquran ngir tawat ji mu tawat bi njegee tawat ji nag def nañ ci kéemtalaay kàttan ngir mu faju ba ànd nañoo sax soxnaam dem ci hôpital bi ngir gis docteur bi mu xamal ñu ne opération rek moo ko mën a faj maa ngi saako ci ñëpp nag nañ ma ñaanalal soxnaam si jàmbar dëgg la léppam la bàyyi ñëw ànd ak moom ci tawat ji ba mu jeex tàkk waaye feebar bi nag dafa xëy benn suur rek tolloo naag juróom-ñaari at dugg juróom-ñetti at xëy benn suur rek tëdd asamaan si rek mënut a jóg waaye alxuraan rek moo nekkoon xolam daaraam ji la yoroon na fi internat yoroon na fi daara wàcc jàng di wàcc mu xëy rek feebar bi dal ko bëgg nañ bokk jullit yëpp defal ñu ci luñ bëgg ci mu jóg ba di yoraat daaraam docteur bi nee na feebaru tuberculose su yàq moo ko dal yàgg na ci moom nag waaye biñ ko defee ay rajo nag nee na feebar bi lu mel ne saaru gunóor li muy nekkee dénk noonu la feebar bi lekkee yax yi ci biir nee na nag suñ ko fajul day gën a yëy yax yi waaye du mas a wér opère rek moo ko mën a faj incha allah kon mbokk yi yéen a ko déggandoo su ngeen bëggee mu faju suba des na ci yéen képp ku ci bëgg a barkeelu mën naa def barkeeloom jaayante ak boroomam ci 77 650 25 28 am na Wave am na Orange Money tur bi ci nekk mooy Basirou Gueye wala 77 233 17 17 tur bi ci nekk mooy Assane Fall kon mbokk yi jaayante leen ak yàlla foofu ngir yàlla ak alquran jërë ngeen jëf. maanaam fi mu toll nii góor gi soo doon wax li nga gën a bëggaat ci sa àdduna nii lan nga may wax li nga gën a bëggaat ci sa àdduna. wér ba nekk ak daara incha allahu rabbi. kon mbokki julli yëpp maa ngi leen di woo ñu àndandoo bu kenn xeeb dara kenn ku nekk xoolal lu jàppandi ci yow nga barkeelu Wave wala Orange Money ngir ñu taxawu ko mu jug ci tawatam ji ngir yàlla ak alxuraan tawat ju ñu mën a faj la li ko war a faj daanaka ci 3 millions rek lay toll kon na ko ñëpp sot incha allah bu kenn xeeb dara te ngeen partagé ko ngir yàlla ak alxuraan partage bi du la wàññi dara te mën nga koo partagé nit gis ko barkeelu ci nga amaale ci tuyaaba kon barkeelu ci te nga partagé ko keneen barkeelu ci incha allah léegi moo jotaat wér gu yaramam ngir yàlla ak alxuraan jërë ngeen jëf. incha allah